xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Fatou Abdou Ndiaye di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci réeroo bu daal di am ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Fatou Abdou Ndiaye ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko luñ gëmloo Sénégalais yi que ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. ne li ni mel daal dinay sabab ñaar ñooñee amatuñ droit daal di réeroo benn yoon. ne Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. ne li ni mel nekkul rek akub simple slogan waaye ne akub pacte la bu daal di dugg ci xol yi wàcc ci mbedd yi ba daal di teeree ci urne yi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di leen di fal. ne ci élection présidentielle 2024 ñu génn Sénégal yi ba ñuy voté luñ benn nit kese waaye ne akub diwo lañ daal di votel ñaari nit yi nga xam ne dañ leen a gëm ndax seen loyauté seen honnêteté seen engagement ak rupture bi nga xam ne diggoon nañ ko Sénégalais yi. nee nag ndam li nga xam ne moom la waa parti bi di Pastef daal di am ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn ne ndam loolee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre am bii di Ousmane Sonko kenn si ñoom moomu ko. ne ñoom ñaar ñoom ñoo ko daal di bokk te ne li ni mel sax du akub ndam waaye espoir la pour bépp sénégalais bi nga xam ne day yeewoo ci réewu Sénégal. ne li ni mel nag moom moo war a sabab ñaar ñooñee waru ñoo séparé wu ba faw ñoom ñoo war a daal di ànd gouverner ndoo réewu Sénégal ndax bis bu ñu leen xaajee lu leer ba am moom mooy que ne ñu ci daal di des di nga daal di faible. ne bis bu ñu leen séparé ku nekk si ñoom dina daal di ñàkk benn autorité daal di am benn faiblesse bu lay envahir. donc ne ku nekk si ñoom na daal di jël hauteur daal di xoolaat boppam daal di jiital réewu Sénégal ci lépp lu muy amal ndax li ni mel moom moo sabab ñu daal di leen di tabb ci boppu réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.